بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله جل قائل يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم مبوكي جلدي مبوكي سنغال مبوكي أدينا نيغلين دي نيو دي لين زيار دي لين ووتي بس برمك بس بو خامتني دارا السيد محمد سعيد سو ñu wara amal ben conférence bo xamantene besu tari la besu alquran wo xamantene ci njital a sayyid muhiddin mohammed a sayyid mohammed al kabir ak nak ki nga xamantene muy a sayyid muhibbin sow ak wa dara ji ñuy am besu alquran di bes bu mag bes bo xamantene am ay ndongo yu fa mokal alquran wara tari di bes bo xamantene bes bu sel la kañ la bes bi muy sambi bi ñu jëm di le 24 wi nga xamantene le 24 septembre di amé ci geejiway ci marché sam ci mairie marché sam ba ci terre de basque bi fa ne ñu ngi cey wo ñepp ñu téw fa ci téwal l'islam way ñew wuyu ci bes bi nga xamantene yalla neena wuyu len ci lo xamantene wo nañ len ko ñu len di dundal muy alquran mbokki bes ba ngo samedi bi ñu jëm la le 24 septembre ci terrain bi ci terrain basket bi dend ak mairie bu marché sam ñu ci wo wa groupe sidiada section yépp di ci wo wa keur sayyidna mohammed di ci wo bepp dawair ci ndigalu kilifa dine yi waye ci ndigalu a sayyid mohammed al kabir waye and ciek ay rakam moy a sayyid muhibbin di ci wo ñepp wa equipe dimas mohaj malik fall di ñaan yalla yalla may ñu tewé bes bi ci jam mbokki bes bi ñu koy dara jalé ñaari soxna yu sel yu fi nekkon ak ñun muy a sayyida hafsa sek ak a sayyida virginie sa sayyida virginie sa am jaloore momit ci l'islam yo xamantene di ngeen ko fa deg inshallah ndax ci bes yi lañ lay netali ay jaloore ñin ñu bax ngir nga mëna royé ca lu bax lola lolu mo waral jotaay bi ngeen gis ni ndaw ñi wara ubbi ci alquran a sayyid muhibbin sow wara ñew ak yeen ci bes ba kon ñu dem séti xalé yi ñu tarim ñu alquran ubbim ñu ci alquran bu ñu paré ñu jox a sayyid muhibbin mu tejeul ñu jotaay bi kon wa xamlé sntv and ci ak wa radio xfm dakar and ci ak wa nadi tv mu sayyid cheikh bayja dinañ fa tew inshallah couvrir bes ba kon mbokk bi ñu dem deglu ji xalé yi آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Al-Qur'an ci dal ko amal ci daara bi tawaraka Allah ran jotat na te moy ni yalla bolé ci daara gi ak yalla dogal alhamdulillah rabbil alamin am ci ñett ndongu yu wara wacc ci re yalla bi wa ko tan ci kanam mbolo ñu bëgg nak kepp ko xamantene soppé daara gi nga wala wëndé daara gi nga wala wax gatt gatt du di ñu mo mëna nekk nga bokk ko fekke ngir sappel xale yi waaye sàggal wàllu xale yi waaye sàggalante ci suñu biir waaye tamit màggal alquran dundal ko loolu rek moo tax ñu leen ci woote leen ko yëgal teg ko ci ndigalu kilifa yi philosophie yëpp ci Sénégal la ñoom la ñu jiital di leen ziyaara di ci sàkku seen ñaan di ko defi ci ndigal Mohamadou Kébir sama suñu mag di mag daara ji borom daara ji ndax saa yoo ko ko yoroon gannaaw bi fi ma moom si suñu mag di ngi wala ñu wax kon nag ci ndigal ak moom xam ne kër yi ak ndigalu famille bi yëpp di aare ca Nasaay bi sow Ousmane bi sa Nasaay bi sow ñoom ñëpp ñu leen di ndigal xafla boobu di ko amal ren nag la 24 septembre décembre incha allahu taala ci géeja way ci terrain basket ba jàkkaarloo centre sur quatre ñu ci ñaan ñëpp ñëw teew ci ci fexe rek teew ci waxtu ndax bëgg nañ fu que troisième pile jotee ñu commencé programme bi incha allahu taala ndax ñu war a tari xaw nañ bëri te dañ koo bëgg def ci ngool gi rek bëgg ñëw yàlla nit ñi dafa métti te dañ koy ñu def ko ci ngool gi bu mun a ñëw rek na fekkee ko incha allah ku jëm fu sëriñ ñu lay ñaan nga ñëw yenn si dina fekk ñu ko am fu ngeen dara incha allahu taala di ko parrainer nag marrainer ren wax na aja ak sa sekk mooy ba ren internet bi waaye ñu koy marrainer ren ci promotion bi Haja Virginie Sarr moom lañ ko marrainer ba tabaraka allah di jigéen bu baax du yiw du tedd bu bëggoon alquran bu bëggoon diine daan ko sonne ñu ñaan yàlla yenn xib yi aljanna yenn talaayam ba gën a sedd yenn talaayam ba nekk ci ngërëmu yàlla njëggalu borom bi bilahi rasul sallallahu alayhi wa sallam ñu daan mooy bés bi di si ñaan ñëpp ñu teew ci ak ñu may yee olama bu yee asatis yee borom xam-xam yee kini fëkk àdduna yi yëpp ñu wane ci incha allah yàlla ci yàlla yu ko jàmm ci ñu weesu ko ci lépp di ngërmale ak mbégte ànd ak nag ñu am ci ngërëm ko ngërmale borom bi yàlla ci yàlla koy def ci maire yi sàmmnateer bi rek ku xam maire yi sàmmnateer bi siiw na maire yi sàmmnateer moom ñëpp xam nañ ko boo ñëwee ca maire yi ba rek terrain bi ouf maire yi bi fa lañ koy defee incha allah di 15 heures pile waaw maanaam ku ñu sëmbali di sbaar rek tàmbale tàmbale incha allah اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما